dina ñaaw xarba yaati Limaamu Laay ni sarxa yaati penku dina ñaaw sarba yaati La ilaha illallah ni sargal doom ni kon sargal sargal ñun gëm na noo te lii wóor na noo xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor bay laay baay xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor na noo xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor bay laay baay xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor na noo xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor na noo xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala wallaay ñun gëm na noo te lii wóor bay laay baay xayru xalqi laay bay laay nga jàmmala yonnen nga Seydi moom diwaan Muxtaaro jaabel ma yonnen nga Seydi moom diwaan Muxtaaro jaabel ma Maami Abdoulaay Muxtaaro jaabel Maami Abdoulaay Muxtaaro jaabel Maami Abdoulaay Muxtaaro jaabel muy Maami Abdoulaay Muxtaaro Mam Bay Laay ma nga jàmmalaay Muxtaaro Mam Bay Laay nga jàmmalaay Muxtaaro Mam Bay Laay mooy yónneen be Muxtaaro Mam Bay Laay mooy yónneen be Muxtaaro jaabel ma ca leer yaa man damaa noonu lekk yëpp soo ko wax. déedéet loolu mënul ne. waaw ku toogu li soxna Khoudia Thiaw Laye. ah te dinaa la wax lenn tey ci Jimbo lu kenn mës a xam. mooy la. gis nga sibbiru bii ñu doon xeex. Jimbo ko fi jëlee. ah déedéet kay. xam nga lu tax. ba sibiru. xam nga nit ñi dañ daan manqué vitamine. léegi boo manqué vitamine yow bu la jegee rek da ngay sibbiru. maa la ko wax de bindal denc. même bu la maatul da lay jege rek nga sibiru. nga sibbiru. waaw léegi lan mais bi Jimbo ñëwee. ak vitamine bi ñu ko defaree. boo ko dee lekk doo sibbiru. loolu moom maa leen ko may sama xam-xam la maa ko jàng. waaye Jimbo jar na ko. xam nga fourne jàmbaar moom li may wax dama ko dund. ndax dama daan joxe njëgu këriñ 3750. 3000 boobu aw ma fourne jàmbaar. ah 3000 la 750. barki yàlla. bi ma jëndee fourne jàmbaar. dama joxe téeméer ñu indil ma weccit. déedéet kay. ma togg ci añ togg ci reer tàngal ci ndox moo sangoo ndax damaa ragal ndox. fourne jàmbaar moom ku yëbu wuti ko. ba pare ñoo am tournage. li ma lay wax lu wér la. ñu dem kër Youssou Ndour. ndekete kilifa yëpp dañuy làqatu fourne jàmbaar lay toggee. Youssou Ndour fourne jàmbaar lay toggee. dëgg la xam nga Aliou Ndiaye bu Pikini production. xaw ma ko fourne jàmbaar lay toggee. Serigne Mame As Mbaye moo ma jox lii ma sol fourne jàmbaar lay toggee. dëgg la. Bamba Fall maire Medina. fourne jàmbaar lay toggee. waaw kay kon nag yéen bu leen. soxna Khoudia Thiaw Laye. fourne jàmbaar lay toggee. maa dem ba ca waañu laa yéen. appel bi. jàmbaar rek. jàmbaar rek kon nag dañuy ànd daal di jàmbaar. mu njëkkoon bu ma doon togg nii la doon mel nii.
léegi ñu ma xamee Jumbo Rossi ba tey sama lépp soppeeku melokaanu togg bu mucc ayib ànd ak cafka lu mën a nekk la kay ak Jumbo Rossi waaw ak Jumbo Rossi tomate di ngeen am melokaanu tamaate bu piir ci seen togg Jumbo Rossi oignon ngir am melokaan bu doore bu rafet def leen ni man sañ leen am melokaan bu mel nii ci seen togg ba mu riche Jumbo Rossi xaaral sa àdduna ci bànneex defar lay lay la la yaa ko defar baay amul la sant naa la Abdoulaye sant naa la yaa ñu defar baay Abdoulaye baayu xud may la yaa ko defar lay lay la la yaa ko defar baay amul la sama baay yàlla fay ko doom yi way baayam dula boo sikkalee da ngaa war a sikkar di ci am mbégte bànneex bu baax a baax dinañ waxtaan ak yow rek laaj la ñaari moo échangeante macha allah pour ñu ñuy seetaan gën la xam alhamdulillahi lazi lam yazal baylay alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi limaamu laay ni alhamdulillahi lazi lam yazal baylay alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi limaamu laay ni ajibu daayalay ya ma'sharal insi wal jinni inni rasulullah limaamu laay ni sarxa sarxa yaati penkuy penku dina ñaaw xarba xarba yaati sawuy waaw soxna Aïssa damay dellu si waat di sant yàlla di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaam di ñaan Baye Abdoulaye mu yàgg fi te wér xalifatul muslimin yàlla na fi yàgg te wér Baye Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér ak bépp xalifa diine bu nekk ci Sénégal yàlla oyofal seen mboot di ñaanal tamit borom réew mi fa mu bëgg réew mi egg yàlla na ko yàlla may mu egg fa ci barke Seydina Limaamu alayhi salaam di leen sant di leen gërëm képp ku fi teew góor jigéen mag ak ndaw maa ngi lay nuyu di la sant te di la ñaanal di la xamal ni kontaan naa. concept émission sargal bi naka nga ko gisee ndax xam naa ne yaa ngi koo seetaan ñuy sargal jigéen ñi waaye weeru koor dañuy changé facette bi naka nga gisee initiative bi. waa rafet na trop parce que nee naa la jigéen bu nekk war nga mën a jàng liggéey ala rawati togg parce que jigéen xamoo foo jëm ba tax na nga war a jàng togg muy liggéeyu kon man nag maa ngi sant yàlla di sant samay waajur ndax wax naa la ni la jàng defuma ko dugal sama waajur wu góor dugal na ma arabe jànguma France mais yàgguma ci parce que boobu gisuma woon lu dul liggéeyu kër maa ngi koy sant yàlla nag bu baax a baax wax dëgg yàlla ba moo tax yéen waa sargal kontaan naa ci yéen ci teraanga bi parce que man rek nekkuma fi comme ni nga ko waxee kon su ngeen ma ko indilee taamu ma dama koy sant yàlla dolli ci li ma santoon yàlla ndax wax nga ko man rek nekkuma fi mais nee naa la affaire bi ci xol la ne yëg la ak ngëm-ngëm parce que nee naa la sama waajur ñaanuma yàlla di ko fekk di layoo ak moom parce que li ko waroon ci man lépp def na ko Mbaye Mbassou te ku nekk xamoon na ko ci diine parce que kii nekk xalifa tey sama papa ànd na ak moom fu nekk ngir diine ji ba yàlla fayee ko tey ay doom sama frère ngi nii toog ci wet gi muy Umar Ngala maa ngi koy luy moom it di ko ñaanal yàlla daas baatam li may def moo ma ko dàq macha allah ndax yàlla may na ko jàng na te mën na ko wax lool mu neex
man nag nee naa yàlla nag xëy na du xañee lépp mais aussi du mayee lépp jàng bi daal des na daal parce que nit sa dëgg doo ko nëbb daal mais maa ngi sant yàlla ci turu yàlla bi parce que gëm Seydina Limaamu rek dafa doy parce que yàlla defal na ma si la nga xam ni tey su ma ñaanee ñett yi bàyyi laay joxe lu ma def rek billaahi wallaahi taalaahi yàlla may ma ci ndam xëy na nag yëg-yëg ba la ak xool ba la ma koy dundee parce que xam naa ki ma gëm kan la nee naa la moo weexoon démb ca màkk mooy ñëwaat ñuul tey ma sant yàlla bi mu boolee ci kuréelam ma bokk ci. léegi naa xale kenn du ko doon ci sa kanam pour doon xale ci sa kanam dina génne say rongoñ sonn ko jeexaw cawlaay lan moo tax loolu xol bu rafet moo tax loolu wala ñi nga xamante ne rek ñoom ngay bàkk saay su nekk noonu nga leen xamee woon moo tax. soxna ay sa jërëjëf. alhamdulilah. xol bu feesee tuuru sama xol moo fees. waaw loolu mën naa ne dama ko doon na ci sama waajur wu jigéen maa ngi toog ci télé di wax ñëpp di ma déglu fi la daan toog di jaay mais doomu jàmbur moo ko gënaloon tey doomam daraan rayante ndax ay doomu jàmbur mën naa ne sama yaay yi doxandéem la woon macha allah su jàmbur daan ñëw soxla ñun ay doomam ñu soxla mu xañ ñu jox ko jàmbur. accompagné leen sikal leen boo ma sikal ndax moom bu jooyee rek boo ma ko na Issa Laye mu noonu kon nag sikal leen alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. maa ngi sant yàlla di dolli ci li ma ko santoon noonu ma ko waxee sama way juru jigéen noonu laa koy waxee sama way juru góor moom it bàyyi doxandeem la woon bari na tey ñu fi nekk sama way jur moo leen daggal kër. Mohamad la bu tànnoon defoon kayif naa bilaay jëmmam jaañoo ci soodaan imaamana ku gëm yàlla gëm baay yaay dëggal sëy di wàcc gaaw bu baba ni chance la lu faraw tarabana yaa yem ni baay yaay te ci maam Seydina Issa ñaari yu ne nii ci soodaan yu ngee sant tarabana. waaye nag ku yàgg seetaan émission sargal yaa ngi gis ki ñuy wax naan Bossé moom boo ko seetaanee rek muy def ci taasu ko yaakaar ne ci loolu rek la mën waaye ci bépp téléphone dina rek boo xamante ne rek woo ko ci dina la ci wuyu moom nag dina daal di yegg si nànk daal di dugg nànk ñu naan bàjjen Bossé na yegg si daal di joxe loo yi nga xamante ne moom la la waa Jumbo joxe. Yaaram nga